barke tolloowul ak dignité jigéen a ëpp doole barke dignité jigéen moo ëpp doole barke du benn jigéen ku kuy jël na dignitéem tax moom it ku muy àndal na dignitéem tax waaw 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 bu ko defee beneen ñëw nag bu garaawu jàmm ndax dafa bari lu mu indi xuloo wallaati taxaafuuna nushuzahun fa'iduhun wahjuruhunna fi lmadaji wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila boobu itam nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko moom la yàlla wax ci alquran nee na dana di dikk crise lay doon ci biir sëy benn jigéen mënu ko toléré pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek won la jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement di nga gis sa bopp di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si dinañ la jox lekk gi nga gedd ko lu ne daa ko def ci biir kër gi to yàlla wax ni su loolu amee bala ngaa jëm ci dóor yëkkati sa loxo dóor nee na waxtaanal ni ko àdduna du nii waaw ni ko maay sa càmmiñ jaay sama jigéen waaw nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man lu xew waaw nee na soo jàppee loolu mutta nee na defal ni moom ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom walla defu ko bu xëree ci yow te di ko nëbb defal ni moom dee ko romb rek léeg-léeg muy indi añ bi nga ni ko ah te daal xiifuma waaw walla waaw joxe sa dépense sa doy nga ni ko walla ma di xamul lu ma jot fan yi man daal lu dugg sama mbir bi rek doy na sëkk waaw bu guddee léeg-léeg nay geestu gis ni tëdduloo ci lal bi bu suba mën la mooy foo nekkoon nga ni ko dama tàng maa ngi woon ca peron ba yàllaay wax de kenn waxul yàlla ci boppam mooy wax waaw nee na loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp waaw waaye yonent bi nee na nga xam ni ki nga mbéj du war waay nawle la waaw xanaa kii boog dëggal na waxu yàlla waaye am na fu mu ko damme ndax yërmande wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waaw moo tax góor gi daan na wax ni doom
maa ngi leen di digal ñaar bii ak ba ca topp. bu jëkk bi mooy na ngeen fexe ba bu leen seen jabar xamal ñett. na ngeen fexe ba bu seen jabar xam ni da ngeen bëgg jigéen. waaw ndax bu ko xamee bu la bëggee nattu nattu la. na ngeen fexe ba bu mu xam ni da ngeen bëgg lekk. bu ko xamee bu leen bëggee nattu nattu leen. na ngeen fexe ba mu bañ a xam ni da ngeen bëgg doom. jigéen bu xamee ni da nga bëgg doom bu la meree dóor sa doom dara nga ci mën. waaw daan na wax itam ni bokk na ci li góor gën a bëgg te bu amee du bég mooy jabaram gërëm ko. ne fala sa jabar di gërëme fekk na màggat nga màggat na. waaw loo ko jox nag du ko xeeb. waaye bu mu la ci fekk waaye sonn nga fa la koy waxe waaye fa mu ca tolloo loo indi mu ne xanaa du lii. waaw